كون بو ني نيوي تاي فك كوفي دا ني بيغ لول فك في ناك سونو مام سونو باجان سونو ياي ناخ موي بروم لي ناك نديغلو كليف كليف غي لا موي سيرين ابو بكر سي منصور دا نيو دم تي واون سيرين سونو مام سيرين سيرين القران والله دا نيو دم تي واون مونو نيو دوغن نييو دي دوغ دي گنات دا نين نييو امسي sa lepp di soxna ayda teruñu teralnu ñu doon taggo pour da muni de nga ni fanan ñu fanan mu defat na mu defoon and ko soxna mam pharmacy bu serigne abdoullah aziz al amin sa xari and ko sa dom sa wonere serigne ale lo ñu taxawuñu fa lañu réré fa lañu ndeké sidi ahmed sibou al amin nek suñu ndiati ge fofu fuñu dugg mu duggal ñu fa kataral jotaay ba ca ñaan nak moy sa rak ju bax joju waaw nitu yalla bu kawé bobu muy serigne babakar si bu sama wa haj abdul aziz dabax defal ni fo waxtan wu reuy ñaanal ñu ñaanu yene waye nak suñu ñew tay di man na ñi ko dox ba mu gëna yomb moy sa dom ji di dabax mulay abdul aziz jeng nga gën mako xam muy sa dom bop bi ablaye silla di ñew di president dafa ñew fekk fi mbokam bayam serignam xaritam ba pare bok fekk fi bajjanam yaayam tantam mu wax ma lu bari ci seen digënté ni man ak bo ñewé na nga yëkëti kaddu wax ñi ko représenter sumay lim dañuy joom wala ñu baña matal mais yëgal ni dal képp ku nekk ci directoire coalition and bessel sénégal bi nga xamanteni mom la jité ñepp ngi fi ci mbaxam nak ak ndigalu khalifa bi ci la ma tanne def ma son directeur de campagne waye nak papa li seigne muniru sar waxon mo dal abdullahi seigne muniru dafa ni won njurel doyul ci ngeneel top bay lañuy amé ndam ab yonent sax ku mujur so melul ni mom nga la yow mu jël tanku bayam yoyu nga xamanteni mamam masilla mané te ci la dara man mamam mam ma wasilla ca sante ba goxu mbaj lañu tégon sen tank ci diiné dundal sunna yaronte bi alayhi salatu wassalam fexé ba fami yi nek ben mom lay dox ba ci sunu jonne yoy lay tay ndax innamal mu'minuna ikhwa faslihu bayna akhawaykum daf ko deg waye bi ci gëna neex te muy jëslayu ayé bobu moy hadith bi yaronte bi alayhi salatu wassalam wax ni al muslimu lil muslimi kal bunyanil marfush yashuddu ba'dahu ba'da lolou la jël rabbenuko ñu nekk ñëpp nekk ben bokku nday bokku baye di yëkëte ndaw di teralëndu limu bëgg nak ci assemblée nationale du yëfu bopam moy jikko yi nga xamanteni perte nañ ko xalé yi di saggi xorma serigne ci lolou lañu bëgg restaurer wat ci biir assemblée nationale motax mu tan ay gor yo xamanteni seen loxo dafa set seen mam liggéey ci réew mi ñu and ak mom ngir yalla defal ñu majorité lolou moy tanki te xam nañ ni fi nga toll inshallah taala ma xam la ci biir xam la ci biti donte xawma lu bari bo ñu ñaanalé ci sa barké mam seydou hadj malik ci sa barke mam cheikh ahmed bamba ci sa barke baye seyd hadj abdul aziz ci sa barke baye khalifa abubakar si ci sa barke mag mi fi tew tewal fi seyd cheikh ahmed tidiane al maktoum serigne abdul aziz al amin serigne mansour borom daara ji ak sen mag je serigne mohamed mustafa jamil wallahi xamnañ ni bo ñaané yalla def ko ñu jël lepp nak tek ko so lox lol dal la ma abdullahi waxon ni na ko wax nga xamni dal sa njabota ñew
sa dooma ñew yaakar te serigne abdou aziz mi nga xamanteni ma nga ne ngay jakarlo kër bi mo toge da nga ne munir chaque jour photo be ma tek fele pour jakarlo abdou aziz al amin pour tepp ci leeram mahabba bi di yokku mo ya mako wax kërok fi kon lolu motax ñu ñew fi di jakarlo lolu ta dafa wax ni julit sa na ñaan te buy ñaan na jublu fam yaakar mom mo ñu ko dal wax al amin lolu tax ñu ñew fi wax ji bu damay bañ mu gudd donte gudd na ba nopi lu deung nga xamanteni man la waye abdoulaye waxon na na lepp juk te ñun buñu nekk ak yow dañuy nekk ak emotion ndax mahabba bi am sama digënté ak yow leena bëgg la te yaak lool fat di la fekk France Paris wallahi nga nekk Sorbonne wallahi yow def jangale di jang wallahi wallahi donc dal lool la kon aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dang bu bax bi soxna safiyatu di doomu bayam suñu bay cheikh mohammedul habib di tiatu mam cheikh alhaj malik di ku bax ak ku xebu ki di wax lo xamne day jëm waye li muy jëm sax xeyna ci lako yalla defale barke ba su jëmate mu soti neena ñoo ñi ni wutu itam mi ngi wutu turando ak njabotam yep di mam cheikh alhaj malik ak domam yep waye ka won ca pop di bay serigne abubakar si ak mbolé mi rakam sohna safiyatu mi bayam ak bayam mom tay benn bay ñoo bok mam cheikh alhaj malik ak mam safiyatu ñom ñep di talube sen serigne seydi abubakar si ibnu cheikh alhaj malik kon neena ñooñu lay jema wootu pour waxal leen waye du mom mi ngi wax waye du mom moy wax ba ci yeen sax mi ngi leen di wootu pour waxal leen innani rajitu sa'idu istiqbalatu ba'da ma tashaffaftu shaffaftu qadari akhi wa sheikh wa sadiqi wa anisi wa kulli wa sidda bukan hamdulillah neena wax deug yalla begna mbeg go xamanteni bi geumul ne kaddu man na jëmmal limuy yek ci mbeg bi ngeen ko joge ñew diko set ci gannaaw ba ngeen jito fa ngeen wara jekke muy sayyidi abubakar al khalifa dom bay sayyid muhammadul mansur di khalifa bi lolu ngeen def rek doyon na seuk waye ngeen jogat degg goga tank yoyu ngeen jog degg ga mo rogalat ba jurat li neena mu ci bekk di len ko sante di len ko fesseral ولي حكيم وصديق وأخ ومرتب ومدرس لأن السيد في بداية الأربعين في وسط الخمس أربعينيات لأن يعني دوغلنا سيدي أبو بكر الخليفة محمد المنصور مبكلا سوبلا سرين لا جنجل نكو تنين لولو دالي زاني كارانت لون تي دقبي ak debi 50 yi ki beeti wadari ma ali ko djien pour ko beeti ali ko djien neena boba ñi ngi nekkon keur ali ko djien keur ko rek mu meuna jital fessel ay ngeureum ak ciant ci doom seyid mohammedul munir si wajid ko akhul habib no tafiq ko ibn munzur ko don do xam ci yott neena papam di serigne mohammedul mustafa si xaritam la mbokam la leppam la di soppé wa akhi kalima insha Allah neena limuy mujjé tejé ay cadeau wa tawjihu tahiyyati li al muwaffiqin li qism al idaat al wataniyya wa al ghayriha min al idaat al wataniyya fi sanawat khusus al ladhina yughattuna hadha al majlis al karim bi kamaratihim neena dal limuy mujjé tejé cadeau yi modi ne ñi nga xamanteni bi ñoy ñew tabarakallah di couvrir li am pour man ko fessel man ko jallale dalé ko ci RTS waye rawati nak yeen ñi and ak délégation bu tedd bi mi ngi leen di gëreum ndax li kat su génné ba mëna wessaw ag fu wessu ñort sobna yalla xarañ teef gi ci yeen la ko yalla jaarale kon mom itam mi ngi leen di gëreum di leen sant اسمحوا لي واسمحوا لي واسمحوا لي أن أعود
تحية أنا أوجه تحية لزوجتي وحبيبتي وصفيتي تلك صفيتي قلت لها صفيتي يا أنشودة الحب والسحر ويا بهجة الأيام يا بسمة الفجر ويا جنة يخرج فيها بشائر من الجنة الممثلة في البحر عشقتك قبل اليوم كنت زهرة تضمر أرجاء المشاعر بالعطشان عبدتك تقديسا وصليت خاشعا وصبحت في محراب حبك بالشعر yen pa modo mo ron gëna romantique hein li poème la bu woyal su soxla ah égypte l'homme 1960 70 امام صفيه فيها كفرت بدين غير دينك ربتي وحطمت اصنام روميو وجوليت لولو داي موم سنج بي سما ييك ييك اكو فتي في سين ييني سين ييني سيني سيني ييني نكو يال نانا يال نكو يال مون تاني منيرو نانا جيري جيف سا بابا نانا جيري جيف بابا سما راك كل مصطفى itam tek na la bari ko tan sa yu ni gën sa pap mo do ni pal da ñu sét ci da sa tan yu bari am sa mo soppé do no ni tan ma ni ñu bokk soppé fa ma ñu ci sëñ do ko ci da ma ko dan ba fa ma ñu ko lepp soppé do na taar bi leer bu ma sha Allah ñu yëngu ta su amin amin lolu dal moy kaddu yi néna lolu dal mu doon yëkëti moy kaddu yi bi ñu ñu ci na Je suis le directeur général de Tchimbourou Makissal, Grand Yoff, Pape Thialis Faye, directeur général de Dakar, Excellence Sayer Gueye. Je suis un homme qui a été investi dans la communauté. ndax wëllale bu maamam maam ma wasi la amoon ak Serigne Fatou Mall dama li mu def it def nako te sa mbokuma sa xarit ba sa bay ba di Serigne Fatou Mbacke dafa dem rénover wat xabro a hauteur de 2 milliards xabro Serigne Sidi Mokhtar mu demat fa rénover ko defar ak a hauteur de 800 millions kon nak paré na def yu ñuy mel 92 dara la yoré di dundal xalé yi di len jox ñuy lek di fay ñay jangal kon ci diina rek ko ñor am tan ko defé nak bay ya mako wax fi la tok nga wax mako da wax mako Sénégal gep dégg ko lo xamul dang koy réré dama bëgg ngeen xam ki tok kana ñen bar ma limay wax waxuma secret mais damay fédali lu nit ñi wara xam ki
سيد أبو بكر سي دي خليف جنرال دي تيجان موني كو غيسول سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك ني مان مومكو واخ تا با واخناكو سي بيدي سيري عبد العزيز الامين خمنا ريلاسيون بيما امون اك موم موني ما كو غيسول سيد الحاج مالك دي ووت سيد الحاج مالك بو يمايتي ماودو بو الحاج عبد العزيز غيس نا سيد الحاج مالك mo papa nak dina wax lo xam ya mako netali ngir nit ñi gën la bayyi xel wax nga ko publiquement motax ma sañ ko wax ci biti da nga ni sama abdou aziz mo bax fi nga mako xey papa bëgg dem nga ni ma sama abdou aziz da bax mo bax daf ma woni ma mawdo xamna ni ku bëgg yonenti bi nga maniko waw muni ma ndax bëgg ngay gis yonenti bi maniko waw waw papa mune ma waw kay mu jox ma ben tour ni ma diko jang jurom ñaar yoon bokay faral di jang foko namme mu ñew mom mi momako wax mune ma wallahi munir fuma soppe seydul wujur rek mu ñew kon nak da ngeen wara xam ni dañu am chance ñu bari ñi ngi wër lu mel non yalla defal ñuko fi ku min seydul wujudi nga am occasion di togo ak mom xorma la laaj dal la laaj ndax mom rek la wone dal xorma ak xam xam ak bëgg lu bax kon papa nga bal ma xéne li sax bëggo ñu wax ko waye yobbal la bu may wax ñi pour que li ñi wut ci fi ci barke seydul wujudi sa soppé bobu nga bindal lu ne ta pam pam mor dafa am chance lu mu bind do koy mokal lu mu bind mokal nako lool da may yéem bi may def son papa yo bu ma nit fu dawara waaw 1962 à l'âge de 20 ans waaw be dum la war ma fa 4 ans ki yonenti c'est ça mo dekk na yak li do dox wara ma 5 ans ci do ci yak yonenti 1962 na may ñu lo wax yonenti wa habbi bi kristo da ma ci da ko la ko ci dum li habbi kasadati al-azman هذا هو القرآن في آياته مدخل دخول ظاهره محلول ما من رسول قد أتى إلا وهو قد جاء للتصديق والإلعان إن الطبيعة كلها هي له مدخل قدسية زفت مع الألحان والمطار خير من وطئ الثرى وتكحل في جمال عينه ci moy dama way tapet na ci kenn nam ko rom yow jouy ci kon dal ñu gatal ko fofu ana ba tapay ci kon ñu def ñaan rek kon bokk yi comme cheikh al hadji mal neena ñun ñep ñu bokk teewlu waye mi ngi jox doom ndigal neena ndigal la koy jox mom seigne mohammedul munir joxe li ñu wara jang kon seigne mohammedul munir bu ci tek baat ndigal jëfé rek labbay surtout mo man waaw labbay neena tombe mo waral ay gaaf comme Abdoulaye da doon def pour suratul Malik ni waaw diko def tam Touba waaw diko def fep fo xamanteni foy religion ten mam Ousmane neer da doon wote ko wax na ñaan waaw pour Fatiha salatul Fatiha ayatul kursi l'ikhlas fanakh ak nasi waaw alamu bi bismillah wal masani wa ayatul kursi zil maani yena mo gëna mokal suñu paré suñu gor gi tej inshallah Thank you.
Thank you.